حمدا لمنزل دنا والداء ومنزل الشفاء والدواء حمدا لمنزل دنا Le chariot élévateur apporte 25 cercueils par jour, là où on en comptait 25 par semaine avant l'épidémie. Dans la tranchée, waay lii montage la waay ah trois cercueils nit ñi ñëpp corona da leen a mën a rey ci benn bis puis recouverts. waay lii montage la waay. On ne Sophie, sait pas exactement combien de maa ngi nii personnes toog jàkkaarloo télé bi di seetaan li xew ci Amérique mais Mor de nee na ak montage dong la. waay montage la laa la wax. Sophie naka nga nekkee foofu. waay yow montage la lii boo ko gisee xam ko ah asalaamualeykum. ah Babacar. Mor daal doo mës a soppeeku. Aïda naka sa yaram. mi ngi fi di ñaaw rek ne ko mu ngi fi di ñaaw rek. waaye li ngay wax nii foo ko teg. Babacar ñii dañoo mën a jeexal xol nag ah ba pare dañoo yaakaar ni nit ñi ay dof lañu ah mbëgg ñoo wax bis bu yàlla àtte ay junniy ñu nit ñooy faatu ci benn bis bi ci Amérique ah xanaa loolu bu doon dëgg la Amérique jeex na bu yàgg ah waaye yow sax nii nga may nuyoo da nga ma dul jox loxo Babacar nii nga may nuyoo waaw baax na tawal. bàyyi rek ma toog fii distanciation wu 1 mètre bi lay sàmmanteel. Babacar de da nga may daw damay daw léegi Babacar da nga may daw ah man de wax dëgg yàlla nag dara jotuma xam naa ko. ah waaye yow sax doxee nga naaj di ah mënoo ma woon woo mu yónnee la oto bi. Mor bàyyil sa dof lu bii yaa gën a xam ma fi andi yow nan nga mën a waxee sama yaay mu ñëw jàppale Aïda pour mu mucc ci biir kër gi. déet demewul noonu de dama ni ko rek dama ko woo rek ni ko nu ñëw su ñëwee bu ko defee mun koo jàppale comme yi mbiri jigéen la xam nga rek assistance surveillance ak fi mu toll nii loolu rek la. amoo benn lay yow mbas mii ñu ne la mag ñi ak ñi am feebaru dëkkaale la gën a sonal tey si lay ëpp lu muy faat amoo lenn looy xalaat lu dul andi sama waajur bu jigéen di ko exposé nii waaye yow sax xanaa si wér-gu-yaramu jabar ak sa bu doom soxalu la. ah kañ loolu moo tax ma bañ Aïda mii dem hôpital ndax mën nañ ko faa wàllu jàngoro ji. Mor del nite xel boo ko amee ngir xalaat la kër docteur yi ngay wax lépp luy xeex ak moytu ci mbas mi ñu ngi koy def képp ku fay dugg dinañ xool sa température ndax feebar bi kat ci màndarga yu gën a fës bokk na ci yaram buy tàng te itam li ñuy wax mesure barrière doo fa dugg te solo masque. ci biir bërëb fajukaay yi tamit ñi ngi fexe ba nit ñi di soriante ci lu tollook mètre ci bépp service doo fa nekk di saafonteeg ak pundaalu teg na nit ay jumtukaay ngir ñëpp di raxas seeni loxo ci bunt bi ñi fay liggéey ñoo ak seen masque ak seen alcool gel. man de bëggoon naa dem yeggali service yi di waaye Mor de moo ne ma soo demee dañ lay defar teg ci commune 19 bi te nee na wóoluwu ko xanaa xamoo ne xale yi nekk ci koñ bi yëpp moo dem na seeni waajur yi ñii mu whatsapp leen ba benn xale ñàkkoo tudd rawatina jigéen ñi ëmb ñi kenn demul l'hôpital. ma ni test yooyu laa wóoluwul waaw ndax dañoo gaaw lool ci dangaa corona mbilim lacc rek ñu ne la dangaa corona bu ko defee nag dootoo xam fooy jëm say mbokk di la daw say nit di la daw te sax Babacar yow xam nga ni man ci yax bu rëy laa bokk am na ci loo xam ni rafetul ci sama der. yow corona bii xamul buur xamul baadoo la xamul borom yax bu rëy ñaanal yàlla nag bañ a dajeeg doomu jàngoro bi te di feggu di takk sa masque. am na ci loo xam ni it yow leer na la ni duma ko nangu te duma ko seetaan damay bañ vaccin yi laay bañ ñu jël ko di ko testé ci gone yi moo tax ñoom ñëpp moo WhatsApp seeni waajur wax leen nañu téye seeni gone ci seeni biir kër bu kenn dem l'hôpital loolu ma maa leen ko wax. ah sa ndof gi may wax moo ngi bëgg ëpp de yow kon ragal dong moo la jàpp waaye gëm nga ni feebar bi lu am la. ah kay coronavirus kan moo ñemee wax amul. xale yi nga xañ seenu ñàkk nag ëllëg lu leen dal sa responsabilité la. bépp jigéen bu ëmb bu faatu si bu muy mucc si biir këram
ak boobu yaa koy gàddu. déet Babacar netti doomu ko déedéet Babacar yow tam bu lox loolu bu ci loolu naree am moom suba ak jàmm danaa dajale gone yépp dem ñàkki leen damaa bëggoon nu moytu rek te man xamewu ma ko woon noonu ah te yow sax yow xam nga ni ma mel ci gone ba ñuy gone ba léegi man xale moom dama koo bëgg te it sama soxna sii xam nga ni ma mel ci moom coolee bari rek ci mbas mi ku nekk di wax ñi war a wax di wax ñi war ta wax di wax o ma ku ma ci gindi yow nag nii nga ma ko waxee nag macha allah leer na nañ yow kay waaw góor. kon sang bi suba mun naa dem seeti sage-femme bee yeggali saa visite yi ndax de su ma juumulee laal naa ci saa weer bi de. waaw am nga ci ndigal kay suba ak jàmm sax maa lay yóbbu yow kay xam nga li mu bëgg ci yow mooy jëlal sa whatsapp léegi whatsapp waa koñ bi ne leen bu subaa fajar teel nañu yóbbu gone yépp ñu ñàkk leen te itam Babacar ñu waajal nawet bi siburu bi te saytu cànke yi bu baax a baax sànke yi te ñu ubbil suñu buntu kër yi waa kër docteur yi ngir nu mën a ñëw saytu wér-gu-yaramu xale yi may leen ay comprimé yu leen mën a aar ci siburu bi dañoo yàqoon sama xel rek waaye fi mu toll ni moom engagé wu naa fi mu toll ni moom engagement Babacar dana baax dina baax de tey coronavirus bii faaw mu jëflanteeg moom. gis nga mbas mi kuy werante si am naak amul man damay jaaxle ñëpp gis nañu lu muy def si Europe ak réew yu Chine ak Amérique donte yàlla may na leen kàttan ak jumtukaay yu xarañ ñu war a sant yàlla nag bu baax bi mu néewalee doole feebar bi fii si Afrique ba li muy rey ak li muy wàlle bareegu fi. loolu nag moom ñaanuk sëriñ bee xoolal mani nanu waxtaan nag loolu moom sunu waajee ñaanuk sëriñ bi la. gis nga Mor feebar bii di Covid 19 gaaw na wàllaate lool sax ba tax na ku ne war nga taxaw xeex ko si teel bala muy ëppi loxo ñun nag ay murit lanu te gis nañu sëriñ Muntaxa ni mu taxawee si xeex mbas mi moo njëkk joxe 200 millions wax si jàkka yeeg jumaa yi nañu soril sàppe yi di soriante lu tollook mètre ñëpp gis nañu ko nu muy kaalawoo macha allah te fu mu toll moo ngi feddale ndigal li ngir taalibe yëpp sàmmonteeg tegtal waaye kër docteur yi te bi si jutu mooy takk masque. Babacar su ma la nëbbutee feebar bii di coronavirus doon na lu ma tiital lool waaye Mor daf di sama kilifa lu mu wax rek ma ànd ceeg moom moo tax tiitoon naa ci lool sax ba tax daan naa woon jënd ay masque ak alcogel di ko làq sa armoire wee. Babacar nii nga ko leeralee ci sama bopp bi ba mu leer ci sama bopp bi naññi man yaakaar naa ni su fekkoon leer na ci boppu askan wépp kon jiixi jaaxa du ci am te itam ñun waxuma la loolu sax waaye ba sëriñ bi joxee ndigal rek boobu lañ fi warul woon a nekk di lijjanti waxi mbedd ak waxi whatsapp ndax ndigalal sëriñ bi moo yor kaaraange taalibe yi te jëfee ndigalal sëriñ bi ci murit taw féex la fii ak fa ñu jëm. gis nga ndigal yi mu joxe jëm si sàmmonteeg setal suñuy loxo aaru te aar suñu njaboot si mbas mi lépp diine moo ko santaane nee na nañu sàmmonteeg lépp lu way kër docteur teg ngir aaru si feebar bii te loolu bu mu wàññi dara si suñu pas-pas si diine. man de dinaa la xamal leen man damaa jëlale sax si masque yi ñuy takk waaye yëg nga ni kaala yi dinaa ci wut lu baree bari waaye yow kaala ak sëriñ bi des koy war a roy kaala ak sëriñ bi des koy roy te it su ma jógee fii dinaa woo képp ku ma xam wala ma whatsapp leen ne leen nañuy takk masque te itam corona dana fi jóg de lu leer laa la wax muritoo bàyyi faal corona danañu abal de. lii de boo ko defee ñu juboo murit de li ñu ko bàkkee mooy jëfee ndigal te bàyyi tere saa su ndigal mësee jóg gis nañ seen taxawaay dem ba jeex rek. mbas mii de waruñoo doy galandiku bu ñu ko songee
sàmmonteeg ndigalu sëriñ bi di sol masque bàyyi dajaloo bi di raxas suñuy loxo léegi mu jóg fi si diir bu gàtt nag barkeb sëriñ bi. dama ne la Babacar gis nga murit dëgg dara tëwu ko murit dëgg laa la wax dara tëwu ko te sëñ bi mbas mii dana fi jóg laa la wax sëriñ bee yor kaaraange taalibe yi te dama ni la jëfee ndigalal sëriñ bi ci taalibe taw feex la fii ak fu ñu jëm coronavirus na waaja lu leer laa leen di wax dafay jóg de barke sëriñ bi. Babacar dinaa woo sama mbootaay ngir ñu jàpp ci xeex bi bàyyi leen ma whatsapp bi rek bàyyi leen ma whatsapp bi ñun soxna yi kenn duñu jiitu ci xeex bi. loolu moom jigéen yi moom ñoo yor kër gi yéen moom da ngeen a war a tàbbi ci xeex bi léegi nag li ma bëgg mooy sa masque yooyu nga denc ak sa bagage yooyu aal ma leen jox ma lépp te nga wool ma léegi baara xam nga baara men borom jëf gis nee ko na ma dogal ay kaala yu bare ci lu gaaw nag ci lu gaaw yaa ngi may dégg na ma dogal ay kaala yu bare mu indil ma ko fii dégg nga ma waaw Babacar ndigal jib na de coronavirus dafay war a jóg de. jóg taxaw xeex coronavirus jot na de te ñun ñëpp lañ ci soobu. masque yii lu mu metti wala mu sonle ko warul xiir kenn ci mu bañ ko takk ka nag mooy muur ci sa bakkan muur ci sa gémmiñ fu mbooloo di daje ku nekk war naa soreyantoo ak moroomam lu tollu ci meetar ngir musal ko ci laale ak doomu jàngoro bu ñu fàtte yi tamit raxas suñu loxo ba mu set ak ndox ak saabu loolu rek mooy taxawal wàllante bi ak tasaare feebar bi corona able jot na nag